donc pour protéger Cheikh Moustapha la France génnee Mame Cheikh Anta Mbacké Sénégal yóbbu ko Ségou waaye déglul li ci falsificateur bii di wax ni ko nag bis li ki tey maa la téyel sa baatin waaye nag di nga ma téyel sama zahir te la ko xamale tamit ni ko lii nga amee ci man nag moo tax mënta ñàkk nattu yi dal ci sama kaw faaw nattu yi di nga ci am balaa yi ma dal muy ay épreuve ma jaar ci faaw yawit yi nga am ay épreuve yi dal sa kaw dinaa ci ñëw après Mame Cheikh Anta tolof yi mu amoon ba sëñ Touba génnee àdduna ginnaaw bi mu dem ba mujj gi opposition indil ko Blaise Diagne tolof yi am ba mu dem Ségou au Mali gis ngeen sëñ Moussa Ka téere bi mu ci bind muy nattoo di kerkeraan pour wan leen nattu mënta ñàkk ci gaal yàlla yi ngir cër yi nu soxla sëñ bi noonu na ko lu ma am ci nattu rek da nga ci mus yow tamit li muy wax nii c'est absolument faux nattu Cheikh Moussa Ka da ko bind pour jël position en faveur de Mame Cheikh Anta Cheikh Moussa Ka dafa rangé wu ci côté Mame Cheikh Anta Mbacké moo tax mu naan yéen murit yi déglu leen ma yee leen ci mbiru Cheikh Anta bu leen nelaw yéen inna sayatina la yooxoona ilaah nafiq yaa ngi daw diraam ngir jamono jàngal isaala qul lidina amano bu ñu demee Touba niroog waa Touba te bu ñu demee ci réew ma mel nii Kooba waaye Serigne Touba mënee fu koo nax mënee fu koo njublan ku taw lu day teex te Bamba boole nu ca góori diiwaan te fa borom gaawaan mu dellu gaawaan. bismillah barke borom Touba deuxième épisode kon ci leeral kàcc yi ak sos yi nga xam ne ki ñuy wax Anta Fall mu bokk ci yéefar yi ceddo yi nga xam ne dañuy xeex l'islam di xeex yoonu murit di def ay tuuma di def ay vidéo di lire ay extraits yu gàtt di tuumaal l'islam ak yoonu murit boo ko xamut demoo ca source ba da ngay def ne li muy wax dëgg la tey daf doon jéem a weddi Abdoulaye Diop Bichri li mu doon wax ne Serigne Touba dafa wax Mame Cheikh Anta ne ko sama nattu yi di nga ci donn moom mu koy weddi ne sëñ Moussa Ka dafa jël position di bëgg a tuumaal sëñ Moussa Ka ne dafa faral Mame Cheikh Anta ci sos yi muy sos ne Mame Cheikh Anta ci boppam dafa bëggoon a nekk xalifa léegi damay dem ci nattoo di kerkeraani lawliyaay mooy olofal bi su ma paree dem ci xarnu bi ngir wan leen sëñ Moussa Ka lan la wax ak ndax sëñ Moussa Ka sax daf fee wax ay affaire position téere bii mooy nattoo di kerkeraani lawliyaay mbooleem murid yi déglu leen ma yee leen ci mbiri Cheikh Anta bu leen nelaw yéen li may nelaw du tee ma yeete li may gëlëm du tee ma woote amaana kuy nelaw lu ngir réer waaye bu dee fee yeete dootul yandoor bu leen di fàtte yàlla ak dogal yaa ak àtte ya ak sañ-sañ ya ak mbugal ya kon dogali yàlla suñ boroom yi lay wax ak nattu yi muy tegaate moo tax mu ne kàttan gu ànd ak coobareem ci lay jëf loo gis mu xew mbindeef mënul sañul lëf mbindeef mënul dara lépp yàlla koy dogal bu am day lëkkaloo ki xew-xew ngir kuñ gisul war naa lëkkoo ki sew-sew te yàlla doo ko gis ba xam la muy def loo xejj bur ba làq lay yëf ku gën a xejjay gën a gis nattoom baa ku jege pay bàyyi gën a gis tiisam yaa te yàlla kat xarit ba lay musibaal gis nga yàlla xarit ba lay teg musiba ngir dara jaal ko mbaate muy ku muy baal ngir yokk dara jaam wala mu baal ko bàkkaar yu mu def la yàlla jox xarit ba ci màqaama te mënu koo jëf nattu lañ koy xaymaa nee na yàlla bu la joxee màqaama te amoo possibilité jëf lu toll noonu dalay teg ay nattu dégg nga te bala laa wóolu ba jox la mbiram yaa nga muñ nattoom ba aw ca tànki mbër yaa lii la doon wax moo tax mu indi aaya alxuraan la nabluwannakum li saabirina xasiba naasu li kaasibina loolu ay aaya alxuraan la temps bi mayuma ko ngir ma firi ko léegi mu indi natt yi nga xam ne ñoo daan dal yónnent ya dégg nga moo tax mu ne seetal borom muñ nga ñu naan ayóoba sax yaa ko daa xëccoo di wat ni koobaa te teewu koo sant di wax alhamdu moo tax ba yàlla naa ko neemal abdu yónnent yàlla ayóoba lay wax seetal ma daani yàlla ma daanu cib teen ñu boole kooki gaynde yeew ko ci ceen gaynde ya faf di mar yaram ba muy ree ñu far ko jàngal saar ya rab yay waare yaxyaa nattoom ba dootu am ci Sénégal noonu yaa ko jàpp xar jëmmam ja yaari gaal muy bëgg a wax yàlla yebal jibriilu ne ko bu ne dootu def marsoolu yonent yàlla yaxyaa lay wax ne dañ ko xaaj ci digg bi yàlla yebal jibril na ko bu mu onk sax noonu la duggee ci yónnent yi ba génn ci yónnent yi daal di dem ci saxaaba yi dem ci yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam moo tax mu ne nattoo di kerkeraani lawliyaa yi ku weddi laajal xayrul anbiyaa yi noonu yaa ko génne màkka ngir dégg nga mas nañ koo génne mu dem ba najaraan ñu di ko sànni doj tanaan day njabaraan noonu yaa ko génne màkka ngir bañ diine bi izni rabbihi la dem madina fanaan na ci xunt fanaan ci ay doj ànd ak Ababacar lu nekk ñuy daj gis nga dafa tàmbali ca yónnent ya bu paree jaar ci saxaaba yi seetal saxaaba ya gannaaw yónneen ba wóoreefu koo wax ku xamul baatin ba am na ca mbir yoo xam ne làmmiñ du ko laal am na ca mbir yoo xam ne def na ko misaal fa way jabal imsaaku ama sajara waaye dinaa la fi mosal fii la dara
ndax ku xamul yaaram mu dolli ko waar ku man arab na seeti nóorul absaar ab téere la gannaaw rasulullahi ak siddiqu lañ rendi Ousmane dellu jam Faaruxu nee na ginnaaw yónnent bi ak Ababacar dañoo rendi Seydina Ousmane jam Seydina Omar noonu lay nettalee ba foofu jeex léegi kon da doon nettali processus ci lislaam nit yàlla yi ni leen di yàlla di teg ay nattu dégg nga noonu la demee ba dugg biir Sénégal moo tax mu ne su ngeen gëmul lii yéen muriiti gaawaan ngeen daal di yër téereb xayaatul xayawaan te xam ne tey budul ko nag farañse mbir ya amoon dana amaat si saase la ñu defoon gaa ya gëmoon yónneen ba misaal ma war naa am ci gaa yi Bàmba waaye farañse not na góori Sénégal ñii ñu fetal ñii ñu dugal si seeni gaal ñii génn gàddaay far di daw ba faatu ñuy joxe seeni ngànnaay ni ndax nu yaatu mooy capitulation moo tax mu ne fob nañu Sàmmoodi ca réewi soose Sàmmoori Touré yóbbu Gabon booleeg Burama Cissé taalal ko pour bu ñu daan lakkee mbulañse def ko ci biir laa xawla bi farañse ñoo génne lam di jul bi réewum ñooro rey makki doom ja jàllu Fuuta Tooro ñoo dellu rey almaami Abdul Bokar dégg nga Ahmadou Cheikhou jàpp Abdul Xaadir jàpp rakkam almaami Ali Bokar yóbbu Gabon doom ja ñu won ko puutar ñoo génne Albureeki Sàmba Ceelaaw fukkaraas yi yéen penku nee leen ma waaw noonu la nettali nit ñi nga xam ne ñëpp natt nañ leen fii ci Sénégal ba dugg ci Serigne Touba nag daal di ñëw nag ci maam Cheikh Anta nga xam ne booy bi dalay leer ne liiru téere bi day fen rek ma booy bii dégg nga ci la nettalee Serigne Touba ba nag ba ci fin bi nag mu ne Serigne bi cam soo ko xiyaas mu yées ko te moom place boo ko wutal mu fees ko lii nag la wax ne Serigne bi as lëf ci aw desam la ñiddal Cheikh Anta moo tax noon ya faf ko randal nee na Serigne Touba moo ñiddal maam Cheikh Anta ci aw desam mooy ci nattu yi moo tax noon yi faf ko randal yóbbu ko ségu yow ngay fen naan maanaam sëñ Moussa Ka daa jël position ban position la jël téere baa ngi nii ba mu jeex ban position la ci jël seet Anta Fall yaa ñeme yàlla beneen bi dama leen yóbbu ci olofalu xarnu bi nga xam ne bi fi sëñ Touba jógee te lii wane ne booy bi day fen rek sëñ bi ma ngi fi jógee 1927 maam Cheikh Anta léegi 1927 ba 1930 maam Cheikh Anta ngi fi maam Cheikh Anta ñu ngi ko yóbbu 1930 3 ans après sëñ bi léegi diggante boobu kan moo nekkoon xalifa ak ban non booy Cheikh Anta booy Anta Fall yow vraiment yow yaa ngi décrédibiliser sa bopp yaa ngi wane ne fenkat nga doo def ay recherche léegi olofalu xarnu bi sëñ Moussa Ka daf fee wane ne sëñ Modou Moustapha moom la yàlla jébbal xarnu bi mooy xalifa sëriñ bi ñoo ngi deeti ñaan faqir dafay nangoo dagaan nangul ñu lépp luñ la ñaan ngir yàlla naatal xarnu bi ñoo ngi dagaan nag ci Moustapha muy yónnent bi sallallahu alayhi wa sallam ma nekk marwataak safa loolu moo koy leeral ak àqi am di Moustapha mooy sëñ Modou Moustapha Mbacke mi yàlla jébbal xarnu bi mooy xalifa bi moom la yàlla jébbal xarnu bi ak àqi mbooleem ay rakkam ñu topp ci moom ak àqi seen baay ya ñu am maam Cheikh Anta day duggaale kon ndax ci baayam yi la bokk ak àqi cheikh yi Bamba am cheikh yépp day duggaale kon sëñ Modou Moustapha moo jiitu di xalifa rakkam yi jiitu topp ci ndax ñooy nekk xalifa bu fi jógee ay baayam nekk ci mooy maam Thierno Ibra Faty maam Cheikh Anta borom gaawaan ak sëñ Balla Coroog sëñ Cheikh Coroog ñooñu noonu ak àqi cheikh yi Bamba am cheikh yi maam Cheikh Ibrahima Fall sëñ Mandumbe Xabbaan cheikh yi rek sëñ Daam Abdourahmane Lo ndax yàlla naatal xarnu bi léegi Anta Fall yow mi ne sëñ Moussa Ka dafa jël position ñu ngi lay laaj nga génne position sëñ Moussa Ka bi position mooy fii laa far wala affaire yi nii la waroon a demee wala lu explicatif luy wane ne vraiment sëñ Moussa Ka dafa bëggoon xilaafa gi ñëw ci maam Cheikh Anta sinon rek tu es un grand menteur te dangaa war a defaat vidéo rectifier li nga def wala nga décrédibiliser sa bopp kon maa ngi koy yemale foofu dinaa defaat yeneen leeral parce que vidéo bi dafa gudd dama koy def étape par étape kon tey dama doon leeral li sëñ Abdoulaye Diop wax mooy li wér sëñ Touba dafa wax maam Cheikh Anta ne ko di nga donn ci sama nattu yi moom la sëñ Moussa Ka wax ne sëriñ bi aw des la ñëddal maam Cheikh Anta moo tax ñu far ko randal jërëjëfe borom Touba